أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون fas yéene ñëw leeral fi waay boo xam ni Bachir Lo moo ko woyoon sangam bu tedd ba sëriñ Moustapha Mohamad ibnu sëriñ Mbàkke Soxna Lo ibnu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ibnu sëriñ Modou Moustapha ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha yàlla na ci daje ak ngërëmam barke Cheikhul Xadim xol yépp sedd na noo ngi sant kay siinoo yàlla na la seen barinoo seen weeru ni seenu xol yépp sedd na noo ngi sant kay siinoo yàlla na la seen baranoo seen weeru ni seenu nun yaa di sun jant yaay sun weer te buñ la gisee soxlaatunoo gis ku dul yow noo ngi lay séenu foo mën di jëm may nu xel ngir yaay ki dal sunu xel kuy dox ba ñëw ci sa waa kër bu yeboo suunu yow yaay sëriñ bi ci nun say donga rekk a fi ne ñaanal xéewal gu ànd ak wér te yomb na la yow yaay sëriñ bi ci nun say donga rekk a fi ne ñaanal ñu xéewal gu ànd ak wér te yomb na la na yàlla yokk sa fan wi may la wér gi yaram naal yépp yegg nga sumbaat naal yeggale ko amiina amiin ci barke Moustapha Mohamad mi yokku lépp te yàqul jëfi nangu nañu réew maa ngi Mbàkke te gaa yaa ngi te ñépp tawat ñaanal ci soxla yi sax ñaan ñépp sopp na ko ku nekk am na ci nun tawat ju mu bëgg mu wér ñaanal tawat yépp wér bur yàlla dégg na la ku nekk am na ci nun tawat ju mu bëgg mu wér ñaanal tawat yépp wér bur yàlla dégg na la nun noo ngi sant bu wér bur yàlla mii nu defal nu ànd ak yow ci biir ak biti sant nanu nun noo ngi sant bu wér bur yàlla mii nu defal nu ànd ak yow ci biir ak biti sant nanu nu dellu ñaan yàlla saw fan gudd sampexe jub sa yéena yokk ci nun ñii ak ñeneen fu ñu ne bul teeti gëj Amérique sa ñëw lu baax la nun naatal nga xol yépp yeesaat Mbàkke sat nanu maa ngi taxaw loote fii tey ñaan ci yàlla nga am fan wu gudd ak wér te ànd ak jàmm yàllaahu maa ngi taxaw loote fii tey ñaan ci yàlla nga am fan wu gudd ak wér te ànd ak jàmm yàllaahu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin barke borom Tuuba